waaw sama waay de moo gën yow sànni ak fleur bi. lan la yow fleur bi ñuy sànni seen biir ak bu dul sànni du ci sa yoon. genre wax yi bëgguma ñu sekk ko. man ak yow suñu relation. je veux que ça soit strictement professionnel. mais Fama waxuma la woon ne man bu ma reeree ba pare damay ñibbi du ma fanaan. kii li may wax ni wax lan waxu benn dugub ngay wax wala waxu benn pes. mais man dama convoqué équipe bi yëpp pour demain matin dañuy teel a xëy. wax bi moo ngi bëgg a jóg te bëgguma laa wàcc dama si xam. mbaa jàmm la ku la soxla woon. dafa am ku fi bëggoon ñëw seet si. waaw léegi nag kookan la. Mass. apprenti yi daan lang ci kaar yi sax léegi dañuy dugg jël place yow nga bàyyeeku nii góor day dëgër kay madame nekk fi. maanaam bi oto bi laa gis ci buntu bi de. est-ce que du lu auto service bi génn.